Je me rends compte d'une solitude. Je cherche en toi une solution. Je me rends compte d'une désillusion. Je me rends compte d'un désarroi. Cherchant un brin d'espoir, je me rends compte de ton absence ce soir. Je cherche en toi la quiétude, je me rends compte d'une solitude. Je cherche en toi la fierté d'un roi. Je me rends compte d'un désarroi des heures. Yo, ku nekk moom waaw.
am na ku koy bëggee ay xëppal fay ñëw wee waaw waaw Does let me keep myself far away from what the people say Woo! Nekk ak yow daf ma dand ñi xam ni ne ci man daf ma daan defal yeah non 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 yow ak man dama ko daan dëggal su la dooni werante ba li ma xelal sama yéene ci yow dama ko daan fësal no, yaa ma daan defal kon ni ngay doxee xoolal ni ngay waxee noonu laay Papis Ndiaye ni ngay doxee alors Ramdan nag sama waajur bu góor moo ma ko bàyyee au début c'était pas très facile parce que yar ñu bokkuñu ku ne xam nañ ñi mag ñu njëkk ña buñ leen doon yar ak léegi 21e siècle bi nga xamante ni xale yi dañuy am 2 ans mel ni ko am 6 ans bokkatu on n'arrivait pas à se comprendre aussitôt parce que il était tellement catégorique ci liggéey bi j'avais le support de Papis Ndiaye qui a toujours été le chef d'orchestre mais qui comprenait comment me parler si toutefois les choses devenaient à déborder c'est lui qui me calmait en me faisant un clin d'œil que je puisse bluffer comme ci, comme ça, pas big gift quoi. C'est comme ça que j'ai débuté ma carrière musicale à Ramdan. Muy lu ma neex waaye tamit mooy lu diis. Je pense que les Sénégalais ont compris c'était un incompris. C'était un parolier de la musique africaine. Mais aussi, ku ñemoon responsabilité la ku bëgg doom. Ma leen di xamal ni lim ma bàyyee nii dinaa ci gar sama doole dinaa ci gar sama time waaye tamit dinaa ci boole ngor parce que coon fierté sénégalais yépp la ma ngi koy ñaanal fe mu nekk yàlla na ko gënal yàlla na rëcc lu mu doon ñëwee fii ci àdduna yàlla na dëkkoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko fekk ñëpp suma waajur bu jigéen ñi tam ak suma mag ak képp koo xam ne rek wuy ji nga sa borom xam naa nag du mën a yaatu parce que question bi moo xaw a xóot mais peut-être que Papis Ndiaye danañ may benn temps après ngeen dem seeti ko il va vous expliquer mes débuts ci biir Ramdan
c'était très compliqué. Mayoro Njaay Mayoro Njaay lo bëgg ak Aja Njaay yéeli manel fal nam diggal Mayoro Njaay ci ma di ndaa ma tuuti Mayoro Njaay Fofana la mi Fofana de ba Fofana la mi na Cheikh Ndiaye sa neex sama waaji Cheikh Ngay woo borom tiskaay kon ni ngay doxee noonu comme les 7 jours de la semaine, je sens une monodie, une hypnodie, une salmodie. Elle m'a souri, wow. Elle m'a souri, wow. Je suis la vie à une monodie, wow. De belles mélodies, des couronnes d'harmonie, juste pour dire merci à ma symphonie. Wow, wow. À ma symphonie. À ma symphonie. Fatou. À ma symphonie.
ma jaay mooy sama njëg Abu Jeng Saala neel ma papi symphonie neex na ma elle chante elle est vivante toute pleine de vie non non Symphonie. je ne suis pas fou elle me plaît c'est tout je ne suis pas fou elle me plaît c'est tout je la chante tout le temps elle m'inspire et me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vive ma symphonie. Waouh, waouh, non, non, tu n'es. Galañ gu dégg am na lu koy feer galañ gu dégg am na lu koy feer laaj bu dégg na fu di ko tëral gala bu ñu xuus ci ñàkk xam mbaa ñàkk gëstu aduna jàppewul ci ne won naa leen lii ma topp te ma bay dëgg na ma te du ma ci daay mujj na ma sonal music ma papis pararara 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 wow wow Amadou Xale Njaay doomi yàlli farku ma njaaye one two Modou Mbaye sama waaj longo dara de Modou Mustakin Mbaye la longo dara de Modou Junior Cissé Lo longo dara de longo dara be Modou Mambuso fonk naa la sama doom ji
faale naa bëgg naa la ràññe naa la fonk naa ni Babacar Malle sama Babacar sama doom Babacar Malle sama Babacar non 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 mama waaw waaw again, Kumero, Demal Fadiri, yeah. Sude denga ya kani yone ka joy, kon khamo, na joyo do wow. Ma vida valer, bésame. waaw wér de moom sama diggante ak ñoom rëccuwuma ci dara vraiment su fekkee dama waxal yàlla rek dem nañ ba nekk ay frère ñi fay liggéey ñi jigéen ñi nekk ay sœur sama collaboration ak ñoom lu rafet la ñu am yëg-yëg nag ñëw ci Wally balaa kenn ñëw jox ma confiance et biñ ma joxee confiance it def naa sama kent lay kattan ba liñ doon wut ci man ñu am ko parce que maintenant Sénégal yëpp adopté nañu Wave ah ma ci am contentement su fekkee ñu ngi ci 90%. je peux dire que 50% yi moom Wally Seck la ak soppe mi ak ñi ko bëgg ak yaayam yeeg bàjjen yeeg tantam yeeg tonton yeeg yaa ma gën a xam nga fara mari ñi dañoo mën a sonn donc ma ci am contentement bu baax a baax waaw ñoom ñu bëgg liggéey lañu ay jeunes yu bëgg liggéey lañu et puis dañuy innover quoi donc c'est très très important. Bien sûr, c'est des Sénégalais.
c'est des Sénégalais fii lañ dëkk fii lañ yaroo fii lañ juddoo fii lañ màggee c'est des Sénégalais. waaw loolu moom je pense que un agent de Wave moo la ci mën a expliquer lu bare fi ñu fekk affaire bi ak fi ñu ko indi ak ni ñu ko wàññee ah ba lépp accessible waaw loolu xarañte la rek mais ki la ko mën a expliquer de A à Z il faut mu nekk agent Wave mu wax la ñoom fi ñuy déparé ak ni mu demee mais vraiment ay jàmbaar lañu ñu neex a àndal lañu ma am contentement ànd ak ñoom. Écoute, c'est un contrat. C'est un contrat. Je pense que su waree jeex rek dafay jeex ah mën na jeex ci këyit te bañ a jeex ci xol c'est comme ça c'est comme ça c'est comme ça liggéey boo gis ànd boo gis day am après séparation mais bon jotagul mais bu jotee dina rafet maak ñoom parce que danañ ba nekk ay frères et sœurs. ñi jigéen ñi ñu góor ñi dem nañ ba mag ñoom dañuy wax téléphone every day ku ci mel ni Manu muy suma grand frère ah Kouratine Vanessa Jarietu may nuyu de passage ki nga xamante ni peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mag ya moom laa doon gis qu'il soit là ou pas maa ngi koy nuyu bu baax Ousseynou sama xarit la ah. Donc c'est ça, c'est devenu une famille ñoo bokk ndey ak baay waaw xaaral may leen temps parce que ñoom am nañ fa ci kata Wave am na ñu mën a baal am na ñu mën a baal ñu dem temps. 1 2 1 2 3 Ils nous manquent souvent, les gens d'avant. bari wuti xam-xam waay yàgg ci dara foog jariñ la waay juddu nekk nam la màgg tekki waay yàlla may na gudd fan li jaasal la les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent fa nga yeewoo cant baa nga faa lu gis ci lu baax nga fasal mooy noonu ku ne sa yéene ku ne sa am-am ku ne sa mën-mën ci jaamu Yàlla yi les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent Mindu Alxuraan mag ñi baax ñi fi nekkoon ndaw ñi jaabara bas ba sa ngëm-ngëm mën nañu bu koy wësal ku nekk ak li nga mën téere bi dafa masal les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent les gens d'avant les gens sûrs et confiants les gens d'avant aux hommes plus que les gens d'avant su ma sañoon waaw nitu démb lañ doon woon ma nii la balagu na ma naan papa Cheikh Ali Sakuma
mel ni ñoom. Bien sûr, c'est tout à fait évident ça. Je peux dire même, c'est pas une question parce que dama bëgg delluwaat baat, you know, te duma ko nangu. Des fois, j'ai envie de faire des choses comme tout le monde. À chaque année, j'ai acheté une nouvelle voiture pour mon père. Maintenant, je ne vois plus. Man ak suma yaay suñu complicité dafa graawoon trop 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 parce que yàlla xam na ni je lui disais tout suma rayoon nit sax ñeme naa ko wax suma yaay su ko defee mu ne ma ci waay xam nga moom sama xarit la woon caaga sama xarit la woon sama xarit la woon. Personne ne peut t'expliquer c'est quoi perdre les parents. Moom mi ñëw dolli ci tu vois c'était difficile ba léegi je traverse parce que manquement bi dafay fay mais écoute ku dul may boppam la yàlla may nga jël c'est ça on n'y peut rien. Oui jaram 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 sama yaay ni Fatou Diaga bilaay yàlla du la fente. Oui jarama jarama jaramuni jarama yumara kuma wajma bamara kuma wajma yina kuma wajma wajatama alangina koyo samaninyero wade wo marase no sama yaay serena rax tukulo rax na sama yaay boy boy wali ben manga mi ci benen limon xeje bo des te dir boy ma chandan boy sama yaay bokk na yow lolo ko boole seng seng soo demee nar ba ca dex ba laajteel xeej sama maam dafa daan woon rafet lool romb na ci ne ba mu taxawee di seetu jinne bi ne ko jas maam buy waaw xeej mami jaan yaay mooy waaw sama yaay mooy sama batam na mada at seli woo li wuri ba maa ngi lay nuyoo defoon naa ci wéru bi
waaw ñaari bonbon dërëm potu meew juróomi dërëm wii sumuroon ñaari dërëm ay waay les gens d'avant me man tàngaloo sa bu nay dee fanweer gës yi yàlla ñi tumba ba magi dem yaa li la rawe waay magi dem yaa dañ ma doon wax Wally kañ ngay produire bañu moon produire dama production yëg-yëg la waaw yëg-yëg la parce que su ma jëlee exemple ci man bi may def single boo juddoo dañ nekk ci studio bi
ne le prenez pas mal hein, parce que des fois waxeen dégg-dégg la laaj tu vois dañ nekk ci studio bi may woy ba ci yàgg après le vieux il est venu sam papa mu ne Papis écoute Papis ah waaye jarul sonn waay est-ce que Papis ne ko non père bàyyi rek ma jéem tu vois je me rappelle single boo juddoo maa ngi koy way di jooy morceau bi yëpp ma génn ma dajeek Papis mu ne ma écoute je ferai de toi une star donc nit balaa nga koy wax loolu da nga koy yëg ba pare yëg li muy def duma yàlla duma dara nit bu xeebu laa mais am naa yéene créer ay produits yu wër àdduna ma ànd ceeg ñoom ñu war a ndokko et Fallou mi bokk na ci ñi nga xamante ni vraiment ñu ma marqué lañu am na yeneen mais Fallou ku ma marqué la may ñaan nag ñu jàppale ko ah na Faramaren ñëpp jóg star par force bu neexee yàlla parce que vraiment baatam bi oh là là macha allah alors Faramaren production ku ne xam nañu le directeur général c'est Mohamed Seck yàgg na mu absenté nag bon pour des raisons techniques ku ci nekk du lépp la ñu mën a étaler là y a Baysal qui suit mais j'en suis fier ubbi na ay buntam dinañ def suñu kent lay kattan ba fu ñu jëm ñu ànd ak gone yi lu ñuy def ñu boole leen ci discipline daal la ñu bëgg réussite partout c'est très important Ramadane am nañ benn chance ñi fi nekk ñëpp ay réussite men lañ ci li ma xam ànd nag ñoom fu ne donc c'est très important li ko dalee ci cinébar li ko dalee ci xeet yooyu nga xamante ni vraiment àndul ak star loolu moom dañ koy teg ndale te xam naa ni sax bu soobee yàlla képp ku fi ñëw di nga xam ni li fi nekk mooy loi tegu ci dëgg ñu liggéey ci fulla am suñu gagne-pain ci fulla yóbbu ko suñu njaboot ci fulla alors est-ce que il va faire le tour si pourquoi pas ku ko xool xam ni kii am na avenir te yaakaar na ci musique donc musique léegi nag Afrique la fekk baax nag rawatina Sénégal ñu ngi màgg ñu def seeni jéego donc ñu ne bokk ci ñuy doxal musique sénégalaise bu soobee yàlla. Merci beaucoup à Ramadane merci beaucoup à l'équipe technique aussi merci beaucoup à Wave képp ku fay liggéey rek maa ngi lay samp loxo di la wax jërëjëf ci dëkkaloo bi merci beaucoup à mes techniciens Mo Fili Seydou merci beaucoup aussi à Studio TBS Thione Balago Seck jërë ngeen jëf merci beaucoup à Louras et son équipe maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ñëpp Jibi tout le monde maa ngi leen di sant di leen gërëm vraiment merci Ramadane y en a qui sont là xanaa ñu ñëwul ñoo xamante ni actuellement ñu ngi xaar beneen scène ñooñu nit maa ngi leen di gërëm di ñaanal Sénégal jàmm Wally Seck am jàmm képp kuy woy am jàmm ji sax gudd fan ak wér vraiment di ko ñaanal ñëpp sutura gu bare dooley poos dooley ndigg wér gu yaram incha allah jërëjëf